boo xamee état d'esprit Ousmane Sonko wala bu président Diomaye Faye xam ngeen ni dinañ ne yan condition lañ fiy génnee loolu moom mooy question fondamentale boo may génne fii ci yan condition nga may génne du dëgg te boo may génne fii doo ma génne bàyyi samay ñoñ ci biir donc yan condition la gars yi génnee ci kaso bi je pense que question bu fondamentale la te kon waxtaan am na ay ndaw ñëw nañ ma gis waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo. normalement boo ma fekkee ci kaso ne ma da nga may génne su ma laajee ci yan condition la mooy que est-ce que da nga may topp après wala da ngay effacer affaire bi du dëgg malal doo ma génn rek ne ma génnal dem waxtaan am na point non non defal daal point fondamental waxtaan ak nit bu nekk kaso pour mu génn mooy ci yan condition laay génne fii donc pour man ci sama logique mooy amnistie bi ah au départ loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi génnu ci pour man amnistie bi bokkoon na ci sujet yi nga xam ne président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye candidat waxtaane nañ ko nan waxante dëgg. loi d'amnistie bi coow bu ne dégg nañ ko ci muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci dañu ñëw wax ma loi d'amnistie may leen soxlawuma loi d'amnistie su leen doyee vous abandonnez les charges parce que xam ngeen ni taxawul ñu def non-lieu nit ñi ñibbi seen kër ah ñu ne dee rek ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg mais suñu defee loi d'amnistie ça nous profite waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi interpeller leen ministre de la justice. soit da nga yónni ay nit ñuy recevoir ay nit bu ñëwee dañuy teg conditions yu leer boo gisee acte yi nga xam ne yëpp teg nañ ko bi nga xam ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn nañu prison yemuñu ci amnistie rek remaniement ministériel amu fi ah am na fi wala amu fi est-ce que remaniement ministériel bi mu amee boo leen xoolee composition gouvernement boobu est-ce que du woon gouvernement de gage de gage nan waxante dëgg déglu ma rek bi ñu bàyyee Ousmane Sonko bàyyi nit ñi bàyyi Diomaye Faye dañu def remaniement ministériel képp koo xam ni bokkoon nga ci Amadou Ba dañ laa dàq gouvernement bi oui ou non est-ce que loolu c'est pas une condition bu gaa yi teg ci kaso bi kan moo organiser élection yi ah Matar Cissé est-ce que du woon gage pour Diomaye Faye que bu ñu génnee ci élection bi affaire bi jaxasoo demam du yomb foo mu xam ko moom xam na ay pexe ex-candidat am waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays pour deminam tane na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ ki gañe ñu ne kii la ñëpp ànd félicité ko ñu xam ni lii la yàlla tudd. nit dañuy jékki rek ubbi gris palais rek ñu dem seen yoon yéen xam ngeen li ngeen di wax tous les actes que président Macky Sall posé bi Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génnee prison yëpp ce sont des actes pour man yoo xam ne ay gage la yu leer wax naa ko fi keroog ba ci bisu élection bi président Macky Sall bi mu voté ba pare dafa ne maa ngi xaar ba kenn na fi maa gagné kan lay waxal lu dul waa camp ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi est-ce que ci négociation yi nga xam ne président Macky Sall ak boobu Diomaye Faye la tudd ak Ousmane Sonko négociation yooyu ñu am du
point yii munu ci bañ a bokk, c'est impossible. C'est impossible. Maintenant booy waaj a génn waaj da nga naan condition yii mooy tax ma génn nan waxante dëgg Sénégal la ñu ne bi Pastef nekkee Ousmane Sonko jiite ko ba léegi mën ngeen ko seeral que ni am na fulla ak fayda. Ousmane Sonko mii ñuy xam depuis des années buy génn ci kaso bi mu xam ni bu génnee ci kaso bi mën na gagner élection yi xam ngeen ni dina teg ay conditions mais quelles sont les conditions moo tax le protocole de Rebeuss de Idrissa Seck ah boo xam ne ba léegi xamuñu exactement lu ci nekk mais le protocole de Cap Manuel buñ ko ubbi woon ba xool ko problème yi ñuy wax yëpp yu bëri dina régler. yow xam nga ko yow. non xamuma ko defal ndànk rek dama ne. kon dama wax ni loolu parenthèse la woon li jiitu élection yi su amee ku waroon contester man mii la mais yàlla may nañu président Diomaye jàll may ñu président Habib Sy jàll may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll kon sama jëmm amatul solo lu dul ñëw jàpp ci liggéey bi ñu dox. Boussoro n'est très intéressant. Comment faire? Mon association souhaite en faire un don pour les écoles du Sénégal. Puis-je avoir leur contact? Merci d'avance. Voilà. Boussoro, nous sommes déjà. Donc là, ça devient beaucoup plus intéressant. Ça vous fait qu'il y a des donations. Nous avons des livres pour les écoles. C'est ça, ça lañ bëgg ñu ci mel ne maire yeeg directeurs yi ministres yi bàjjenu gox yi ñëpp daal ñu jënd ci fas yéene ko jox école yi te boobaa dañ koy personnaliser parce que da ngay def commande bu dee da nga commandé 1000 ci 1000 yëpp dañ lay defal fii nii gracieusement offert par diw ou diw wala association nangam nga xam dañ koy personnaliser sorte que association bi moom turam day des fi wala logoom ñu xool noo bëggee ñu personnaliser ko ba nga xam ne si nii voilà quoi tur association bi lañ ciy def wala bu dee par exemple je prends un exemple xam naa ne sama jigéen bi Khadija Mayikor dina ci jënd pour école yi nga xam si ñoo nekk fii ci golf dina ci jënd benn 2000 wala 3000 3000 yëpp mën nañ ci def soit gracieusement offert par la mairie de Golf wala gracieusement offert par Khadija Mayikor la Linguère Khadija Mayikor ainsi de suite ñoom Mbappé ñoom Khadim Bamba Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar que ngeen jënd ci livre yi ngeen jox ko en donation aux écoles. Vous le faites pas pour vous, vous le faites pour le pays parce que on doit investir sur les enfants nañ investir ci xale yi jox leen les moyens de devenir ñi nga xam ne si ñoom ñooy tabax réew mi. Voilà, parce que cette vision 2050 je pense que ñun mag ñi moom jubbanti rek moo war ñun mais gone ñoom ci ñoom la ñuy tabax li nga xam ne si mooy patriotisme ak def ci ñoom li nga xam ne si mooy détermination ak le dévouement de tabax réellement le réew mi ci ni nga xam ci noonu lañ ko war a tabaxee mu mu jógee ci investissement bi ñu def ci ndaw ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah donc coffre damay fàtte tout le temps di joxe prix bi c'est à 6000 francs képp voilà 6000 francs lay jar 6 livres ñoo ci nekk donc mu nekk ay questions et des réponses simples bépp xeetu question bu ñu mën a poser les xale du niveau 3 CM1 CM2 ñuy def CM2 ak ñu war def concours crème ñëpp mën nañu ko jënd di ko jàng di ko assimiler li ci nekk rapidement nga assimiler ko mu nekk base boo xam ne dootoo ko fàtte fa asalaamaaleykum donc ça 6000 francs ñu ma contacter ñu bëgg jënd ci turu association wala ci turu bëgg def commande bu bëri mën nañ ko wax ñu waaj ko personnaliser leen ko voilà jaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ala yaa jim Sénégal ba ñëpp bëgg nañu am xam-xam daal yaay